alhamdulillahi wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin nabina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira. mbokk yi ci yàlla, donc ba léegi suñu dars bi incha allah taala ci téere bi nga xamante mooy Cheikh Mouhammad Nasruddin al Albani, muy ahkaamul janaiz wa bid'aha, mooy les rites funéraires ak li nga xamante ne moom mooy et leurs innovations, mooy lépp lu aju macha allah ci li nga xam moom mooy sang néew ak jullee néew ak li nga xamante ne moom moo aju ci préparer ko ba daje borom bi subhanahu wa taala ak li ci aju lépp, ak li nga xam mooy dafa juyoog tamit alxuraan ak sunna, te malheureusement ñu bari tey di ko def. kon mbokk yi waxtaanoon nañ ni mooy nit ki bu nekkee bu feebaree li mu war a def avant muy daje borom bi subhanahu wa taala ci fay ay bor, daal di jéggalu ñi mu tooñoo nag, jéggal leen, ñaan leen ñoom it ñu jéggal ko. donc ginnaaw loolu bokk na ci nga xamante mooy nit ki war na ko def, moom mooy mu daal di gaaw ci li nga xamante ni bu dee dafa am lu mu war a dénkaane mu daal di koy bind. waaw nga xam ne bu fi jógee mu ngoog moom def na li ko war, def na ko. waaw li ko war mooy def na ko, ndax des fois nga gis nit ki gaañu ay problème am ci ay famille, subhanallah, mooy ci àq yi. waa nit ki des fois am ñoo xamante ne sax dañ dem ba ñeme yàlla di bind naan di wax lu dul naka su dul noonu, di ko teg ci kaw nit kooku, wala di wax naan waxoon na ma lii avant muy gaañu. donc yooyu yëpp pour éviter na nga def li nga xam mooy wasiya, mu ngoog su dee daam luy dénkaane nga daal di koy bind. donc loolu dafa bokk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy dénkaane wax, mu ngoog yow nan nga bëgg mbir yi daal di mel. waaw moo tax sahaaba yi bu ñu déggee loolu radiyallahu anhum, ibnu Umar da wax naan radiyallahu anhuma, nee na man daal ba mu déggee loolu ba léegi, nee na du ma tëdd lu dul mooy que ni sama ndénkaane bind naa ko te teg naa ko mu ngeeg man. allahu akbar, ndax xaw ma kañ laay dajeeg borom bi subhanahu wa taala. waaw donc loolu lu war la, mooy nga bind. moo tax ñu ne donc wala budda min al istijali bi mithli hadihi al wasiya, mooy dafa war a gaaw def lool. yonent sallam mooy wax mu ne maa xaqu mri'in muslimin bi baytin, non mu ne yabiitu laylatayni wala shay, nee na walahu shay'un yuridu an yuusa fihi aw an yuusa fihi illa wa wasiyatuhu maktubatun inda ra'si. qala ibnu umar radiyallahu anhuma ma marrat alayya laylatun mundu sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala dhalik illa wa indi wasiyati, rawahu shaykhani wa ashabu sunan wa ghayruhum. donc hadis boobu Bukhari ak muslim ak ñeneen ñu dul ñoom ñoo ko ashabu sunan ñoo ko solo, yal na yàlla yokk leen yërëm. yonent sallam nee na donc bépp jullit boo xamante ni dafa am lu mu war a macha allah loo xamante ni moom la bëgg a dénkaane, am na loo xamante ni daal moom la bëgg a dénkaane, moom la bëgg a bàyyi ci ginnaaw, recommandé ko. nee na kooku jaaduwul ci moom ñaari guddi romb te bindul, bàyyiwul li nga xamante mooy testament bi mu nga xamante ni ci ginnaawam. naam da ko war a bàyyi mu teg ko sax ci côté boppam. saxaaba dañ ko daan teg ci seen njegenaay. allahu akbar. moo tax ibnu Umar mu ne benn guddi, ba mu déggee loolu ba léegi benn guddi romb lu dul que ni bind naa man mooy li ma soxla li. waaw ndax lan éviter mooy que ni yow nga def sa jaan na wàcc, léegi kii kat yoreel naa ko, bindal. kii kat yoreel na ma, bindal. kii kat mu ngoog say doom, mu ngoog say affaire, say commerce, say business, soo amee loo ciy dénkaane, ndax kat ginnaaw yi xool leen tey li nga xam moom mooy lu leer yàlla nu mu tëral li nga xam moom mooy testament, li nga xam moom mooy lu ko ni ci yàlla insisté subhanahu wa taala. borom subhanahu wa taala dem ba ne nit ki bu tollee ci diggante mooy subhanallah jege dee, subhanallah diggante dund ak dee, jege nga dee, ne na nga bind testament. na nga ko bind. kutiba alaykum ida xadara ahadakum al mawt in taraka xayran, nee na nga daal di bind alwasiya ngir lil walidayni wal aqrabina bil maaruf. waaw nee na xaqan alal muttaqin, nee loolu kat àq la, naam devoir la boo xamante ne jullit ñi war nañ ko def, mooy bind sa testament. waaw bind sa testament. donc loolu dafa am solo lool. moo tax saxaaba yi dañ daan bind bay bind sax mooy naka la ñu bëgg, mooy ñu daal leen di préparer noonu. mooy yow na nga ko bind soo bëgg, mooy bëgg naa man kat su ma gaañoo incha allah na ma diw préparer, na ma diw sang, te bëgg naa su ma gaañoo bu kenn yuuxu ñëw fii di tëgg ki fecc. bëgg naa kat mooy que ni sama ginnaaw incha allah waaw ay 40 jours bul leen ko def, ndax loolu mooy 40e jour yooyu ñuy dégg, wala 40e nuit, mooy ñeent fukki guddi wala ñeent fukki fan yi ñu ñëw defal ko sarax ak yooyu. loolu du sunna, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko. yàlla du quantité bi lay laaj, yàlla lu muy laaj mooy qualité mooy mu dëppook alquran ak sunna yonent sallallahu alayhi wasallam ak nu ko sahaaba yi jàngalee. ndax fi nga jëm ca yàlla la de, jëmuloo ci mbindeef, waaye da ngay jëm ci ki bind mbindeef muy borom bi subhanahu wa taala. kon kat lu wóor nga fa war a yóbbu,
lu wóor nga fa yóbbu. kon nekk fii naan waa nañ ko wàcceel kaamil ak loolu te yow daanoo jàng alxuraan. kon nañu dellu gaaw ci alxuraan di ko jàng di ko setantal di ko jëfe waaye di ko pratiquer ba pare sax ci ñaan yàlla tamit dee fekk ñu ci yàlla na yàlla may ñu mujj bu rafet. donc nit ku nekk na bind yow mi tëdd waaw mu ngoog dem na ba tollu diggante na nga daal di bind sa li nga xam mooy sa testament. waaw alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah waa man kat man diw doomu diw bind daal joxe say macha allah lu leer waa man maa kii lii diw kat waa sama alal na ngeen ci jël waa tel ngeen daal di koy yóbbu sax jàq ja saraxe ko waaye bu mu dépassé un tiers sax waaw bari na comme ni ko yonent sallam waxee mooy nga def testament bëgg naa kat incha allah cheikh sangam daal sama néew ñoom nag ñëw sang ma incha allah wala boog na ma sama soxna sang waaw wala boog mu ngoog nañ ma daal di suul daal comme ni ko yonent sallam jàngalee buñ nekk foofu daal di fecc ki woy waaw buñ fa nekk di def lu xaraam buñ fa nekk di kii donc yooyu nañ koy moytu incha allah taala mooy jàngale comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale waaw donc loolu moom mooy mbir mi donc noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale incha allah waaw donc yooyu ñu bàyyi ci xel ñu bàyyi ci xel macha allah ñu bàyyi ci xel incha allah donc loolu dafa am solo lool ndax lan mooy que ni problème yi day bari lool des fois mbokk yi te lu koy waral mooy des fois ñun suñu waa lu ñu war a def duñ ko ci def moo tax donc na nga bind yooyu yëpp incha allah ndax des fois xool leen dëji mooy ay bidaa yuñ ciy def ay nekk foofu toog fa def fa ay jotaay di fa ataaya di ree di waxtaan dem ci almeer yi nekk foofu ay bidaa yoo xam ne nañ ko jàngal fukki xul wallaahu ak benn loolu yonent bi jàngalewu ko bu doon law kaana fiihi xayra bu doon lu baax rek saxaaba yi jëfe ko naam la sabaquna ilayhi kon mbiri nañu xool lu yonent bi jàngale ñu def ko waaw wala nit ki ñu naan non waa yow boo deewee waaw lii ay mbir yoo xamante ni nañu wookat association bi di wàcce kaamil ñu wàcceel ko kaamil yow wàcceel kaamil ku daanul jàng alxuraan te yooyu xool leen rek wàcce kaamil yow boo xool ne nañ ko wàcceel kaamil nit ki doon na def bàkkaar lu mu gën a soxla ki gaañu mooy nga ñaanal ko allahumma axfir lahu warhamhu bu dee jigéen allahumma axfir laha warhamha yàlla na ko yàlla yërëm jéggal ko yàlla na ko yàlla yërëm jéggal ko loolu rek la soxla yonent sallam bu ñu suulaan nit dina na ngeen ñaanal seen mbokk kat yàlla may ko dëgëral làmmiñam ndax ñu ngi koy laaj fu mu ne nii du fa nekk di wàcce ay kaamil ak di jàngkul wala fukk bi yoon ak benn yow da ngay xool ki gaañu xëy na doon na fen doon na jëw xoolal doon na tooñ kii da nga ko war a ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm jéggal ko yow nga koy wàcceel kaamil alxuraan ci biir alxuraan yàlla di ci rëbb ñiy def yenn bàkkaar yoo xam ne moom doon na ko def mooy kii yaa ngi koy rëbb naan yàlla na fa laanatullahi ala zalim yàlla na yàlla rëbb tooñkat yi yàlla na yàlla rëbb diw ñi daan def bàkkaar yi te kook doon na ko def mooy yaa ne yàlla rëbbal ma kii nii sama néew bi nang ma ko rëbbal nang ma ko mbugalal subhanallah kon nañuy ñaanal nit ñi gaañu waaye jël 40 jours ak waaw naan noo jigéen bu fekkente ne wala jëkkëram dafa gaañu ku jigéen kooku waratul yëre yu ñuul kuk rek la war a sol warul génn warul génn ci néegam même bu dee dafa am lu mu soxla loo xamante ni laa budda faw mu def ko warul génn néegam sax dem ci biti dem ci ëtt bi wala ay mbir yoo xamante ni tegal nit ñi yoo xamante ni yonent bi tegaluñu ko jàngaluñu ko kon mbir yooyu mbokk yi ma ne dañ ko war di ko moytu moo tax donc nañuy bind suñuy testament macha allah bu dee daa am looy joxe tamit nga daal di koy kii nga daal di ne nga daal di koy bind tamit lépp daal di leer ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale te kat bu ñuy tamit partage li nga xam mooy héritage mooy nu ñuy ndono nit ñi ragal ci yàlla tey xoolal nit ñuy lekkee nit day gaañu au lieu que ñu occupé xool mooy déjà waaw moom est-ce que amul bor est-ce xool déjà nañuy fayee ay borom xool doomam yi njabootam yi pour partage héritage bi mais tey loolu duñ ci wax sax da ngay gis nit ñi di pasare alalu njirim di lekk alalu néew di doole yi di ci profito papa ji waajur yi gaañu bàyyi fi alal ñu ciy profito di ci profito soo xam di lekk ay àq inna alladina yaquluuna amwaalal yataama zulman innama yaquluuna fi butunihim naara ñooñu safara la ñuy lekk la yàlla wax ñiy lekk alalu jirim xale boo xamante ni waajuram fa gaañu ngeen di profité ci ay alalam di profité ci ay bien wam subhanallah di ko pasare partage héritage nu mu leen neexee jox ci ñoo xamante ni waruñu cee am
xañ ci ñoo xamante ni ñoom seen àq la ñoom ñoo ko war a laal wala di ko partager nu mu leen neexee waaw di ci dugal ay jikko mbirum féminisme xam nga yàlla moom moo ko joxe yusikumullahu fi awlaadikum li dakari mithlu hazzil unsayayn fa in kunna nisaan fawqa natayni fa lahuma thuluthan yàlla daf ko tëral nu mu bind ko ku jigéen ke ku diggante jëkkër ak jabar walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad fa in kan lahunna waladun fa lakum rubu ma tarak min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn walahunna rubu ma taraktum in kan lakum yàlla di expliquer ko mu leer waaye dama foofu la ñuy bàyyi alxuraan bàyyi fa sunna dellu ci aada yoo xam ne alxuraan nanguwu ko alxuraan ak sunna bañul aada yëpp waaye aada am na ci yoo xam te nanguwu ko yooyu alxuraan bëggul ñu jël ko di ko ci teg di ci def ay mbir kon nañu ragal borom bi subhanahu wa taala waaw nañu ragal yàlla xam ni wasiya bind testament dénk wax loo bëgg sa ginnaaw loolu sunna la ku ko nañ koy bàyyi xel incha allah ndax kat njaboot gi ci ginnaaw ñu bañ a nekk ci doute wala bañ a nekk ci mu ngoog ci njàqare waaw ci perte boo xamante ni mu ngoog des fois problème yi day bari lool ci des fois ngis ki am na ñaari soxna am ay doom comme que bindul affaire yi mu ngoog ñuy mujjee dem ay tribunal yéeg a ki wàcc ay di ci rëbbante ay famille yoo xamante ni duñu mu ngoog subhanallah da ngay xool piliers yi tey xoolal suñ jamono ji waajur dañuy gaañu famille léegi xoolal nu mu fragile nañu xool tey léegi kër yi nu mu fragile xoolal léegi kër da ngay gis koo xamante ni ñoom ñoo bokk même kër tey xoolal ay doomu baay loolu existé wul doomu baay mu ngi mel ni daanaka presque comme doom ndeg baay yooyu waroo ci famille ñu naan noo di calculer kii waa ay intérêt di ci dugg di noonante seen biir mel ni ñoo xamante ni subhanallah génnuñu ci benn biir wala ñoo xam mel ni génnuñu ci bokkuñu benn famille yooyu dañ ko war a moytu des fois am ay seytaane yu yàq kër yi di ñëw di mu ngoog di tas jullit day defar jullit day boole jullit day macha allah fitna yooyu nañ koy daw donc kër yi amul ni kii sama lii la na nga daal di yemale ñëpp incha allah taala nga daal di maandu yërëm nit ñi macha allah te ñu bàyyi di wax loo xamante ni di dugg ci suñu loo xamante ni suñu yoon newu ci bay tas ay kër bay tas ay diggante bay yàq ay diggante subhanallah ba ay famille di ci tas yow looy waxi yàlla yowmal qiyaama lan ngay waxi yàlla yowmal qiyaama looy layoog sa borom subhanahu wa taala yaa ngi ci kanamu safara looy layoog sa borom laa ilaha illa yal na yàlla yërëm ñu jéggal ñu yal na yàlla may ñi feebar ñëpp tan yal na yàlla def ko nattu yi feebar yeeg yooyu nekk lu ñuy yàlla di ci efface suñuy bàkkaar di ñu ci yëkkatil daraja boole ñu ci ay xaritam képp ku ci am problème yal na yàlla taxaw ko sàmm ko yal na yàlla teg ñu won ñu alxuraan yoonu alxuraan ak yoonu sunna mu yoonu aljanna yàlla teg ñu ci waaye tamit rey ñu ci ñu dajeeg moom ci loolu yàlla won ñu tamit lépp loo xam te ne moom mooy bàkkaar ak bokkaale ak li nga xam moom mooy bidaak yoonu safara yàlla daal ñu koy won ba mu leer yàlla daal ñu koy soril waaye daal di ñuy soril ci loolu borom santa comme ni mu sorilee diggante asamaan ak suuf wala lu ko raw yàlla daal ñuy teg ci booleñ ci ay xaritam yàlla na yàlla may ñu mujj bu rafet suturaal ñu fi dunya wal axira wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh